d'accord nga yow daal maanaam ci li fi ne mu jóge fi. mais li fi nekk dafa war a dem. ah yow xanaa maître boo ko Benno Bokk Yaakaar. dàq nañ ñu. dàq. Benno Bokk Yaakaar. waaw boo fa waxee dëgg. wala nga ne Macky du yàlla waaye su nawle la dégg nga wala bu defee erreur nga ne ko président waroo def lii bëgg naa la loolu waaye lii waroo ko def yow léegi ci noonu lañ lay boole. Benno Bokk Yaakaar. dañu am sëriñ. dañu sëriñ. Alaaji Macky Sall mooy xalif général Benno Bokk Yaakaar bi ñoom ba jógee paa yooyu. waaw day bëgg néegi. ah bon. jeunes yi ah ñooy taalibe yi ku wax ñu dal sa kaw fëq dal sa kaw saagal. Macky daal boo waxul moo rafet mooy ponkal mooy ngand moo mën lu mu nekk sa waay ngeen nekk benn tant que tarbiwuloo ko li mu bëgg àndoo ci yow noonu lañ lay def moom it mu mujj def la noonu man de doon la ma def léegi noonu ah góor yi xarit boo xam ne ngeen gisee du la tuddati ba mu nekk foog ne ci doona mi nga bokk ndax dëgg nga koy wax man nag sama dëgg gii nekkul amul kenn koo xam ni mën na la war na laa mën a mooy Abdoulaye Wade ne ko daa ministre am mais wax ko dëgg 23 juin dama ne ko li nga bëgg a def président mënul dem nekk groupe parlementaire Doudou Wade jàlloo ñoom 23 juin mais ñoom waa PDS da ngay fàtte boo Macky Sall nekkee ca buntu assemblée ñes yore xeer ba ponkalum doj wi boo maa ngi ci biir di leen xeexal boo man maay député kay ñoom du député ti boobu maa ngi groupe parlementaire bu bi nga xam ni soppi la Doudou Wade jiite ko kon ñoomee war nañ ma nangul buy nekkee ci lu dul dëgg ma jàlloo ak ñoom ndax quand même ba may jàng nag Macky Sall fayul sama njàng Abdoulaye Wade fayul sama njàng te ëllëg yàlla na yéex bis bu mais dama laaj sama bàmmeel quand même du ma Macky kay dimbale ma ci ñoom na foog ne ni Macky moo di dimbale seen bàmmeel ak Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf kooku ci yaakaar man ne yàlla laa yaakaar dina ànd ak nit nag ndax gëm naa Sénégal